alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Walfadjri, ci turu directeur général suñu rakk ju baax tabaarakallaahu am yar am teggiin Cheikh Mouhamadul Hafiz, ak ci turu personnel bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi Haji Moustapha Diop ak Oustaz Hassan bi nga xam ne mooy directeur programme, ak mbooleem ñi nga xam ne tey ñu ngi ci kër gi. ci seen tur laay wax di leen nuyu yéen ñëpp, di leen mastawu ci naqar ak tiis wi nga xam ne am ngeen ko ci lii dal ci kaw Walfadjri. tey nag ma ci jiital délégation bu tedd bi nga xam ne ñu ngi taw tey ci suñu kanam. moom mën nañ ko fee dalal, moom ci boppam sax mën nañu fee dalal, ndax ñun xam nañ fi ko suñu waajur wu tedd wa Seydi Mouhamadul Amin tegoon tabaarakallaahu, di soxna Ayda Mbodj, di jigéen goo xam ne mën nga wax ne jigéen gu man góor la ci taxawaayam, ci farloom, ci liggéeyam tabaarakallaahu, waaye tamit ci jubalam. fii nga ñëw ci kër gi yaag délégation bu tedd bii nga ànd ak te yow kenn sax boo ñëwoon rek doy na. fi nga dëkk niñ la fi mën a dalalee tey noonu nga ñu fi mën a dalalee, ndax xam nañ cër bu màgg bi nga xam ne suñu waajur wa Seydi Mouhamadul Amin joxoon na la ko. ñu sant la tamit gërëm la ci déplacement bi nga def ak kàddu yu rafet yi nga xam ne nii yëkkati nga ko, te kàddu yëpp dëggu ak mbaax lal ko. kon yàlla na la yàlla jàppale ci barkeeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def. yaaram yi dañuy wax ni musiba lu mu rëy rëy bu ko ñëpp yenoo ndoor rek mu mujj oyof. moo tax lii tey bu fekkoon ne diis na mujj na oyof, ndax ñun rek yenu wuñ ko, mais dañ koo bokk yenu ko ak Sénégal yëpp di ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. di nuyu tamit suñu xarit, suñu soppee, suñu seexandoor ci Màkka tabaarakallaahu Pape Alé Niang, di jàmbaar lool, di ko am taxawaay tamit ci réew mi jaral ko lu ne. ndax ñun wéet nañ waxtaan ak moom, wéttaliku tamit waxtaan ak moom. ñu nekk Màkka daanañ toog ñu ñaar ñii rek ñi dem di ñi ànd nii rek dem di defi ziyaara ca rawdu ba. lu mu gàtt daana am lu mu daan waxtaan, waaye loolu ñu doon waxtaan mu nekk loo xam ne ci wéetaay la. da ngay yëg ne lii ngëm-ngëm la ci moom. bu wéttali ko tamit ak nu nit ñi mën a toll tamit la mu gëmoon wax ko ci wéetaay, bu wéttali ko loolu rek lay wax. mooy bëgg réew mi, bëgg dund tamit ci dëgg, bëgg kenn ku ci nekk am liberté, fexe kenn ku ci nekk tamit lii ak xam nga jox ko ba mat sëkk, bañ a salfaane àq yi. te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne fa a'ti kulla di haqqin haqqan. nit ku nekk lii ak xam dañ ko koo war a jox ba mat sëkk. kon Pape Ali, sa kàddu rafet na, sa teewaay tamit macha allah rafetlu nañ ko. yow kenn nga ci suñ biir. ñu ngi ñaan yàlla dëgëral la, may la wér, may la jàmm, ba mission bi nga xam ne bëgg nga ko joxe mu mën a tasaaroo ci réew mi ba ñëpp jariñ ci. ndax sa wax njariñ la. bokk nga ci ñi doon Sëñ Abdul Aziz daan wax ne réew mi ñaari nit ñoo fi nekk. am na fi nit ñoo xam ne dañoo war a cotiser fay leen pour ñu noppi, waaye am na fi ñoo xam ne dañoo war a cotiser fay leen pour ñu wax. yow nag ñi ñu war a cotiser, ñi jaay caaf ak ci mbedd meeg ñëpp, kenn ku ci nekk lu mu am cotiser ko jox la ngay wax, yow ci ñooñu nga bokk. wa ma shahidna illa bima alim. kon nag jërë ngeen jëf soxna Ayda, dégg nañ lool, vraiment lépp oyof na. kàddu yi ma wax ko na ci turu suñu rakk, suñu xarit, suñu soppe Cheikh Mouhamadul Hafiz mii nga xam ne boo ko gisee rek gis nga Sidi Lamine, waaye boo jëflanteeg moom rek jëflante nga Sidi Lamine ci jikko, ci yaatu tabaarakallaahu, ci yaatal. mais li ma ko gën a yéemee mooy xol bu rafet. waaw moom xol bu rafet la ko yàlla jox, te xol bu rafet rek mooy li am solo. yawma laa yanfaxu maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim. nag xolam dafa rafet, yàlla seede na loolu. ñun mën nañ ko seede ñun ñu nekk ak moom. te ni mu dirisee kër gi tamit nu rafet la, ndax kenn ku ci nekk bàyyi na la
fi la sa waajur bàyyi woon fi ko waajur bàyyi woon muy doxal nim gën a rafetee kon ñi ngi koy ñaanal tamit ñi sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ko ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci kër gi yàlla dimbale ko ci ba mu yóbbu ko foo xam ne kawe na suñu jort kàddu yi ma wax ko tamit ci turu Oustaz Assane Diouf wax ko tamit ci personnel yi groupe Walfadjri yëpp mooy ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm lii bi mu dalee ci suñu kaw yéen ñëpp taxaw ngeen ànd ci ak ñun te kon musiba lu mu rëy rëy ak lu mu tiis tiis bu ko ñëpp xenoo rek ba mujj oyof yal na yàlla fayal ñu leen jërë ngeen jëf yal na yàlla fayal ñu leen soxna Ayda tamit ñu ngi lay tabaarakallaahu di la ndokkeel ci ndomb tànk bi nga xam ne tey takkal nañ la ko te loolu tax dëgg yàlla tiitar la ci bépp jigéen tiitar la tamit ci Sénégal ñu ngi ko doon suivre ci Walfadjri bég ci lool yàlla na la jikk yàlla na la jikk te ak yokkute tamit ànd ci wax dëgg yàlla raay la boo xam ne da nga koo mérito loolu ko xam fi nga jaar xam na ne loolu mérito ko ñun duñ la wax nag ngir jaay la mais sa liggéey rek lañ gis wax dëgg yàlla yàlla na la yàlla jàppale yaa ngi ñi nga ànd ak yëpp Pape Alé jërëjëf yàlla na yàlla jàppale leen allahumma salli ala sayyidina wa sallam